seydina muhammadin wal ali wa sahbihi sawina walil wali sadil lisaani nawwir janaani sofi amaani wa zid baraa'i mbokki julli yu tedd yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullah ginnaaw bi leen nuyoo di leen ziyaara di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan ci weeru tedd wu màgg wu rëy bari ay ngëneel di weeru sécurité di weeru kóolute di weeru may di weeru ay ngëneel yu baree bari yoo xam ne làmmeñ lot na ci tudd ko ñuy ñaan mboolem ngëneel yooyu yàlla nañ ko yàlla defal ci mbaaxam ak ndimbalam te may ñu fekke ko at yu baree bari dellu di ñaanal ña ko fekke woon te ren fekkewuñ ko yàlla yërëm leen jéggal leen xare leen àjjana ñu fekk ci ay jafe-jafe yàlla dimbali leen taxawu leen boppam ba mboolem jafe-jafe yu mën a doon moo xam wér-gu-yaram la moo xam jafe-jafe yi jamono yàlla na ko yàlla defal leen gën gi tawfiix jàppundal ko mbokk yi tedd yi kere ñu ngi taxawoon fii doon fàttali loo xam ne Sëriñ Tuubaa mu baax mi moo ñu ko doon jàngal ngir bëgg kenn ku nekk xam ni mu war a woore ba lépp loo dégg ci ay ngëneel ñu wax ko ci koor nga man koo yaakaar ngir bañ kenn woru jàpp ni ma nga ca koor ga fekk amu nekkul ca digg-diggi koor ga moo tax ñu ko doon fàttali kera yaakaar naa dana am solo lool kenn ku ne di ko nafaraat ci boppam muy koor gi niñ ko diglee ci biir ak ci biti incha allah mooy tax lépp lu la dégg ñu wax ko ci ay ngëneel nga man koo yaakaar ndax weer la woo xam ni njëlbeen gi yërmande la digg bi njéggal la jeexantal bi incha allah mujjantal gi gore la ci sawara fukki fan yu njëkk yi yërmande la rahma yu di ci digg bi maghfira la njéggal la yu mujj yi goreel la ci sawara kon koor gi amul benn diggante boo xam nit ki war na cee bàyyandiku amul yenn fan yoo xam ne nit ki war na cee bàyyandiku waaye saa yu nekk daa war di gën a góorgóorlu di xam ni weer wi lu nekk bis bu nekk rek bis boo xam la lim làmboo ci ay ngëneel bari na waaye jombul ñenn ñi xamul wala sax xamul leen ko defloo day mel ni koor gi lu mu gën a dem rek dañuy gën a yokkat dañuy gën a tàyyeel ci jaamu yàlla ya dañuy gën a tàyyeel ci lu baax la dañuy gën a tàyyeel ci yu baree bari waaye weer wi lu mu gën a dem rek nga ni weer waa ngi tàggatoo ak li mu làmboo ci ay ngëneel naa profitoo bu baax naa dolli samay jaamu yàlla naa gën a def lu baax naa gën a góorgóorlu ndax ñu baax ñi xam ñépp noonu lañ ko daan defee mu nekk weer woo xam ni ngir tuddalaloo rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñépp xam ni jaamu yàlla muy mucc ak kenn fukki fan yu mujj yi ci weeru koor daan taxaw guddi yi daan yeewaa këram ay soxnaam ak njabootam ñuy taxaw guddi ya ngir xam ni weer wi mi ngi tàggatoo te lim làmboo ci ay ngëneel bari na te fekke ko baneen yoon yàlla rek moo ko xam kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki fan yu mujj yi daan taxaw guddi yi daan yee soxnaam ay njabootam ngir ñuy taxaw guddi yi di ko màggal di ko dundal kon weer la woo xam ni waran koo dundal bu baax ci jaamu yàlla nag daa yaatu waaye kenn ku nekk la nga gën a la yàlla gën a xiir wala la nga bëgg-bëgg sa bëgg-bëgg la mu gën a jëm boo ca góorgóorloo rek mën ngaa am mboolem jaamu yàlla yi nga xam ni mënan koo yaakaar ci weeru koor te bokk na ci li nga xam ne day joxe tuyaaba ju baree bari Sëriñ Tuubaa mu baax mi indil ñu ko ci silkul jawaaxir waxoon naa ko fii ay yooni yoon ci ay weeru koor alhamdulillah dañ koy fàttaliwaat ngir mbokk yi gën koo bàyyi xel mooy fekke jataay yi ni tudde yàlla yaakaar naa ne a Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir yàlla na fi doole yàgg lool te wér maa ngi sàkku ci mbokk yi kuy fu ñu yaakaare fu ñuy nangook ñaan nanga ko ñaan mu yàgg fi lool te wér rawatina heure yi ñuy doge Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir yàlla na fi yàgg lool te wér ak mboolem jullit yëpp mbokk yi Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir am na jataay boo xam ne ba mu ñëwee rek xam li nekk ci weeru koor ak jataay tudd yàlla ni mu gën a feddli ko tuyaaba ci weeru koor am na jataay boo xam da koo sos ñu tudde ko al mashrabu saafi muy jataay boo xam képp kuy bàyyi xel xam nga ko gannaaw tàkkusaan ba ñuy waaj a dog ñu toog di jàng xasiday Sëriñ Tuubaa yi nga xam ni léppam moom la mooy karaamaam xasiday Sëriñ Tuubaa yi nga xam ni lépp lu mu am mànga ni ci loolu la ko amee xasati faaxir xasaid al kiram karaamati xattu ya di muy dem di dem Cheikh Mouhamadul Bachir andi jataay boo xam ni ngoon gi day dundalaat ruu yi
ci xasida Serigne Touba yi damaa jëlal la muy dundal ruuga rek waaye képp ku teew ci jataay ba la ca nekk ca tuyaaba kenn xamu ko Serigne Touba nee na képp ku teew ci jataay bu ñuy tudde yàlla bu ñuy tudde yàlla nag wax naa la ko léegi fu ñuy jàngi xasida bokk na ca fu ñuy jàngi alxuraan bokk na ca fu ñuy toog di zikkar yor kurs di wax bokk na ca waaye fu ñuy defee ay waxtaan yoo xam ne da lay xamal sa diine di nàmpatal sa xel ci lu baax rawatina boobu moo gën a feddli ci koo xam ni am njàngam àggul fa waroon a àgg jataay boobu sax moo gën a feddliku ci moom ngir day boole ñaar ruuxam mi ngi dund mi ngi xamaale warteef loo xam ne waroon na koo xam alhamdulillah yàlla tawfiixal nañu am na jataay bu ñu amal fii àjjuma bu nekk ci weeru koor ma waxaale ko sax ngir mbokk yi door a ñëw jataay bi dañ ko daan amal ginnaaw tàkkusaan waaye fi nii dañ koy amal gannaaw bu sëlmalee jullik àjjuma gi bu noppaloo ab diggante rek jekkalaat toogaay bi amal waxtaan yi balaa tàkkusaan wala bu tàkkusaan jotee ñu yëkkati jataay bi kenn ku ne dellu fa nga jóge woon li tax ñu gën a xalaat loolu mooy mbokk yi daan jóge fa sori bëgg ko fekke ak ñeneen ñi nga xam ni gis nañ ni jataay bi mu def amal ko ginnaaw tisbaar moo gën teewe jataay tudd yàlla fu ñuy waxtaane diine teewe jataay tudd yàlla fu ñuy jàng xasida teewe jataay tudd yàlla fu ñuy zikkare Sëriñ Tuuba nee na képp ku dem ci jataay booba mi ngi ci silkul jawaaxir ku dem da nga fekk Sëriñ Tuuba wax ko silkul jawaaxir moom laa tim nii mbokk yi Sëriñ Tuuba nee na képp ku dem ci jataay bu ñuy tudde yàlla muy jataay bu ñuy waxtaane diine muy jataay bu ñuy jàng xasida bu ñuy tudde yàlla zikkar bépp jéego boo jéego dem ca jataay booba bépp jéego boo jéego dem ca jataay booba sunu borom dana la bindal jéego bu nekk jaamu yàlla am at mbokk yi dund gi ni mu gàtte waaye jéego boo jéego sunu borom bind la ci jéego bu nekk xoolal ko jógee ginnaaw Malka xoolal ko jógee dëkk yi wër njenne boo ci xalaat rek sori na wala sax ko jógee mën nga ni fii ci kër gu mag ñaata jéego la jéego agsi ci jataay bii wala jataay ba mu jàpp den fa tudde yàlla ñaata jéego la jéego ba agsi ci jataay boobu mbokk yi jéego bu nekk Sëriñ Tuubaa nee na dana ko ci bindal jaamu yàlla am at ibadati sanatin jaamu yàlla am at yamul foofa de suñ borom dana ko keral ëllëg yowmal xiyaam ci ron aras mu nekk ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa ko mi ngi ci silkul jawaaxir képp ku dem ci jataay bu ñuy tudde yàlla jéego bu nekk dana ci am jaamu yàlla am at te ëllëg yowmal xiyaam sunu borom dana ko keral ci ron aras mbokk yi ndax kon tayeel ba mel ni man ak yoo xam ni amul njariñ jar na tax nga bañ a dem ci jataay tudd yàlla ba tuyaaba ju rëy ñii tuyaaba ju tol nii di la raw jàpp naa ni man sama tayeel gi war naa ko xoolaat ku am ngànt moom alhamdulilah maanaam lekk lam nekk farata la waaye ki mel ni man laa waxuma ak ñi am ay yitte déedéet waaye ki mel ni man tayeel lool maanaam ma nga tëdd ci ma nga tëdd di xool téléphone ba lu ñor ak lu ñorul maanaam ma ngay nelaw wala yeneen ak yeneen kooku laay waxal waaye waxuma ak ñàkk jot déedéet ki mel ni man laay waxal mbokk yi ndax ku tayeel ba mel ni man dana bàyyi tuyaaba ju mel nii di ko raw tuyaaba ju tol nii di ko raw jaamu yàlla at ci bépp jéego boo jéego ëllëg yowmal xiyaam na mu tare ak loo ci dégg ci ay mitit kooka du ko yëg mukk ndax mi nga ci ron aras suñu borom di ko keral ci lan dem ga mu dem fekke jataay bu ñuy tudde yàlla allahu akbar yàlla nañ ko yàlla yombalal ba tey bokk na ci ngëneel yi nga xam ni képp ku dem ci jataay bu ñuy tudde yàlla mooy mi ngi fa nekk ak malaaka ya sëriñ Modou Fall jenn bi doon def waxtaan bi kere waxoon na ko kera jataay bu ñuy tudde yàlla malaaka yi dañuy fees dell rangaloo ba àgg ci kaw asamaan ngir bég ci jataay booba yaakaar naa ne yéen ngi fàttaliku waxtaan bi fa defoon ci bayaan bi doon ci leeral tuyaaba ji nekk ci tudd yàlla zikar waxoon naa ci yu baree bari yu mel noonu incha allah ku ko fàttaliku da nga ko jàpp kon jataay tudd yàlla li ci nekk ci ay ngëneel bari na lool rawate nag daa gën a feddliku ci weeru koor mbokk yi ndax weeru koor képp ku ci def ak farata dana taxawaay juróom-ñaar fukki junniy farata képp ku ci def naafila dana am tuyaabay farata mbokk yi weeru koor léppam ay promotion lañ ko mën a waxee léppam promotion la doo ko app ci ay 1000% wala 2000% ëpp na loolu xoolal benn farata nga def maanaam benn rakkaa nga julli ci farata suñu borom defal la ko mu taxaw juróom-ñaar fukki junniy farata rakka benn rakkaa nga taxaw ci naafila suñu borom defal la ko tuyaaba ju toll nii ku def farata moo tax salaatu tarawih yi ni def ci jumaa yi ak ci jàkka yi muy naafila yooyu
lu mat di farlu la bu baax a baax a baax lu mat di góor lu baax a baax ndax képp ku ko def rek suñu borom dañ ko bindal ëllëg kër goo xam ni ab madina lay nekk madina suñu ko waxee maanaam mooy dëkk bu mag a mag min nóoriñ ci leer nii la ko Sëriñ Tuubaa wax ci silkul jawaahir bépp rakka boo julli ci naafila ci weeru koor suñu borom dal na ci tabaxal dëkk bu rëy boo xam ni mi ngi koy tabax ci leer Sëriñ Tuubaa ko wax mi ngi ci silkul jawaahir téere ba tey bokk na ci li feddli ko ci weeru koor muy yéwén ak baax ak gën a topp sa ñaari waajur Sëriñ Tuubaa ko wax mu ngi ci téere ba léegi gën a toppatoo sa ñaari waajur bu fekkee ni jiitu nan muy faatu nan nga di leen ñaanal yërmande suñu boroom bu fekkee ñi ngi dund nga gën a rafetal sa jëflante ak ñoom gën cee seddal seen xol kon occasion la ku yàlla dogal moomoon ak juuyoo digganteem ak ay ñaari waajuram wala digganteem ak soxnaam wala digganteem ak doomam na profitoo ci occasion bi ngir mën a rataxalaat diggante booba ngir mën a dindi la doxoon seen diggante ak ñaari waajuram ndax bokk na ci li nga xam ni ku ko def suñ borom defal ko ci tuyaaba ju baree bari mooy rataxal wala gën a góorgóorlu ci topp sa ñaari waajur noonu la ko Sëriñ Tuubaa waxe ndax ku ko def sunu borom dana ko xool bëtub yërmande sunu borom dana ko xool bëtub ñeewant képp ku toppatoo ñaari waajuram ci weeru koor sunu borom dana ko xool bëtub rëfa ak rahma ñeewant ak yërmande yàlla nañ ko yàlla yombalal ba tey bokk na ci lii mën a may tuyaaba ju baree bari ci weeru koor muy soxna suy topp borom këram ci weeru koor xam nga soxna moom dañ koo digal ndekke jekk muy topp borom këram def ay ndigalam bàyyi ay terem waaye daa gën a feddliku nag mu xam ni mu ngi ci weer woo xam ne lu ci def dañ koy ful mu gën a góorgóorlu ngir gën a mën a am ngërëmul borom këram ngir gën a mën a am ngërëmul borom këram moo tax Sëriñ Tuubaa nee nag bépp soxna boo xam ni xam naa jomul dinañ ko topp soxna yi topp sit Jalbatu Basaratif incha allah foofu la koy toppee bu fekkee rajo yi àggul ci seen kër ba ñu koy dégg nee na bépp soxna boo xam ni sàkku na ngërëmul borom këram ci weeru koor sunu borom dana ko bindal tiyaabay sayyidatuna Asiya ak sayyidatuna Maryama kan mooy Asiya kan mooy Maryama moo gën a siiw sax sayyidatuna Maryama mooy yaay yonent yàlla Isa alayhi salaam ku sell ka nga xam ni amul borom kër de yàlla xam ak sellam ak baaxam mu yónni malaaka ma mu ñëw directement wal ak ruux mu dugg ca biiram mu gane àdduna nekk ab bébé nekk sayyiduna Isa alayhi salaam mooy yaay Isa mi nga xam ne amul baay yàlla moo yebal malaaka ma rek mu ñëw wal ruugu sell ga ca soxna su sell sax mu gane àdduna nekk ab yonent ba mu gane àdduna rek la wax joo xam ja nga xam ni ba léegi alxuraan yi ñu koy nettali sayyidatuna Maryam mu sell moomu nag bépp soxna boo xam ne topp na borom këram ci weeru koor dana am tiyaabay sayyidatuna Maryama sayyidatuna Asiya mbokk yi moo nekkoon soxna Firawna moom ñëpp xam na ni mooy ki yéesoon ci kaw suuf Firawna mooy ki yéesoon jamonoom ci kaw suuf àggoon na ci daan tëkku yàlla banaan day jéem a faat yàlla subhanallah àggoon na ci di tëkku yàlla banaan moom mooy yàlla ju kawe ju màgg ji subhanallah waaye fa ko yàlla mu jël xam na ni mooy jaam bi gën a torox mooy jaam bi gën a suufe jaam bu tudd ndox la ko yàlla booleel mu yóbbu roo xam nga ba léegi jëmmam ja ku dem keer da nga ko fa fekk Sëriñ Sambay noonu la ko waxee ku dem keer na la fekk Firawna jëmmam ja ak rëyaayo ak nam mel yàlla moo waxoon ci alxuraan ni danañ desal sa yaram danañ sàmm sa yaram ngir ëllëg ku ñëw mu nekk ak waar ci moom ba léegi ku dem keer Égypte da nga gis ñu walla Firawna boo àggee ci bërëb ban koy wane gis jëmmu ja noona ndax alxuraan moo ñu waxoon ne jëmmam moom du nekk luy seey dañ ko fay bàyyi ngir mu nekk ak waar ngir ñeneen ñi ñëw Firawna mu bon mooma soxnaam sa tuddoon Asiya nekkoon ku gëm yàlla nekkoon goo xam ne Firawna la muy bon moom duggul ca bon googa waaye ku gëm yàlla la ku wéetal yàlla la loolu kon kan moo ñu ko xamal dëgg-dëgg alquranul karim mi ngi ñuy xamal ni sayyidatuna Asiya jaalu ca turwade dani soxna Firawna sax àgg na ci ak sell aku baax aku gëm yàlla bay tàllal ay yoxoom naa yow yàlla nga ma tabaxal kër ci àjjana min ci sortu tahrim alquranul karim yow yàlla nga ma tabaxal kër ci àjjana muy sayyidatuna Asiya moomu la
Firawna la muy yées bay tëkku yàlla naan mooy yàlla ju mag ji ba soxnaam baax a baax bay tala ay loxoom naa yow yàlla nga ma tabaxal kër ci àjjana. allahu akbar yàlla nangu na ak ñaanam ndax moo ñu ko wax ci alquranul karim. kon loolu dama dugal ko fi rek nit ki ak kum nekk lu mu xaw a doy waar ci jikko bu ko topp ca loola yow boo baaxee sax baax rek yàlla gis na yàlla du jaawale ji fi kenn ak moroomam. nit ki ak kum mën a nekkal bu baax ak baaxam rek yàlla dina ko fay tuyaaba ji gën a kawe. imaam ñëw na wasalaamaaleykum wa rahmatullah.